Bismillahi rahmani rahim. Mu'jizatul hadid, le miracle du fer. Ndaka weñ ci boppam yéeme na weñ yéeme na weñ yi ñu jëfandikoo ci àddina bi. Alhadidu weñ ahadul anasir at-tabi'iyati la benn élément naturel la dañ koy soxla ci àddina bi di ko jëfandikoo di ko utiliser. Allati asara ilayha alquranul karim, alquran signalé woon na ko, impliqué woon na ko. fa fii suratin am na benn saar boo xam ne sumiyat ñu ngi ko tudde bi ismihi turu weñ. yaqullahu tabaraka wa taala ñu koy suratul hadid mu ne wa ansana wàcce nañ alhadida weñ. fiihi nekk na ci weñ ba'sun sadidun, force redoutable ci la ñuy xeexee, ci la ñuy téye ay bâtiment, ci la ñuy defaralu ne moom weñ lu bant atunu rek weñ muy ba'sun sadid, force redoutable. borom bi nee na wa manafi'u linnaas, mu nekk lu am avantage pour les hommes, pour nit ñi mën ko jëfandikoo moom weñ. borom bi moo ñu waxoon loolu surtout hadid ci ay bu ñaar fukk ak juróom. xad yasunu day jortu al baadu ñenn ñi léeg-léeg ne anna ibarata anzalna bi yàlla wax ne weñ ñoo ko wàcce te wàcc moon descendre lu wàcc jóge ci kaw wàcc ci suuf. allati xussisa biha alhadidu, moom la yàlla wax ci weñ ne dañ koo wàcc jagleel ko weñ ne dañ koo wàcc fi hazihi al ayati ci ay bii. ñu bar dañoo yaakaar ne xew wax jooju men babil majaas, parce que arab day jëfandikoo majaas, ay allégorie wala ñu wax métaphore, wax rek pour noo mën a dégg bu gaaw. arab day waxi majaas, dañuy wax li yaakaar ne majaas la bari na ci waxu arab. alasi bi nga xam ne yox suru bi yéen liñ ci nama mooy anna allah nak yàlla daal xalaxama bin alhadida weñ li yantafi bi pour ña ci jëriñu annaasu nit ñi rek mu ne wàcce naa ko ñu yaakaar ne majaas la. walakin attention, indama nansuru saa buñ fekkee dañoo ñëw settantal illal maanal harfi, ñu xool maanaa lettre yi ñu ko bindee araf bi lil kalimati ci baat bii. wa huwa anna al hadida dañu gis nakante weñ ursila dañ ko wàccee, dañ ko envoyé physiquement. jëmm bi moo wàcc jóge ci kaw benn samaay jóge asamaan, doonte ci suuf lañ koy gase de fa lañ koy waree ji. nudruku dañuy trouvé ni anal ayata aay bi te damana lamboona ijazan ilmiyan, benn miracle scientifique très significatif. xatta bayana leer na min xilaali iktisafaati alfadaiyati, ñi nga xam ñoo yëngu ci xam-xam astronomie moderne découvrir nañu ni anal hadida weñ al mawjuda gi nekk fii aalimina fii ci sunu àdduna bii xad jaa ñëw na min najmin jóge ci benn étoile buy takk ndax min bu ngande fil fada i ci univers bi alxaariji da ngay génn fi carrément dem foofu la étoile yooyu nekk. innal maadin li ñu tudde mbell muy les mines lourds nga xam dañoo diis. innal maadin asaxila fil kawni fii ci monde bi nii tuntaju ñu ngi leen di fabriquer fii nawaati najmin kabirin ci benn xooxu étoile bu ngande. fa nizamuna asamsiyu suñu système solaire bi jant bi laa yemliku moom attanul at-tarkiba amu la imata composition allati boo xam ni tu makkinahu moo koy jox moyen min intaajil hadidi bi nafsihi. jant bi tàngooram dégareeb li muy tàng yëpp agul ci fabrique fer, moom liggéey ko pour loolu. fal hadidu fer weñ la yumkin du jàpp ne an yun taj ñu fabriqué ko illa fi nujumin akbara, bi di yoo xam ne ñoo gën a ngande bi kasir lu bëri mën a sam si jant bi. xay su tasilu nga xam day àgg alxaraaratu seen température tàngoor bi illa bid'ati malayin ay millions de millions min a darajaati ci ay degré, quelques millions de degrés. wa innama tataadda saa bu fekkee ne romb na ëpp na kamiyatul hadidi quantité weñ mustawan muayyana niveau sàngam rek
fii najmin ma ci étoile sangam fa innahu bu boobaa la yastatiu du mënati atakayufa maha formé wu ànd ak étoile bi matière fer boobu ak matière nickel boobu mënatu la étoile bi dootu ko mën a dékku bi nihaayati lu yàgg-yàgg à la fin yan fajiru day exploser way taxawul mu daal di transformé wu ila ma yusamma au lieu mu nekk étoile mu tox dem ci la ñuy wax mustair nova bi di bu tàng ba jéggi dayoo wala sax léeg-léeg mu tàngoor bi dem ba nekk li ñuy wax al mustair al azim supernova mu gën a tàng mu gën a garaaw bi di naj mun bi daw la boo xam ne taasuma day gën di ngànde di yaa uxoo leer gi di yokk fajaate jékki-jékki yokk ba kenn du ko mën a ba jéggi dayoo li ci gën a doy waar sama yax boo topp mu jékki-jékki giim comme ànd bu suulu baada bid'ati suhurin quelques mois mu giim fekk am na lu muy togg aw sanawaat ay ati at duñ ko gis mu giim fekk am na lu muy togg wa kan natijatin li hadha al infijaari résultat wu explosion bi tantasiru ci lay tas wesaaroo bu explosé fi arja'il kawni ci goxi univers bi ci kaw lan ay nayazik ay lëngo ay ngandi doj ay mi nga xam ne mat na ay millions de tonnes ay junni tonnes tax te mu laq alal hadid yi ci biir mu am fer ak matière bu dis ay nickel boo ko defee watan tax lu lëngo yooyu bu ñu tasee dañuy flotter ci univers bi ci espace yi fil faragh dañuy flotter rek ila an tajzibaha al quwwatu jasibatu benn force gravitationnelle jékki-jékki rek xëcc ko attiré ko mu fekk si ko moo xam suuf si la wala beneen bu manti doon lu am attraction ko jege da ko ñoddi fu ne la ñuy tas fu ne la ñuy dem ci univers bi ñoom léngo yooyu naaw kullu hadha lii lépp nag yusur day feeñal na anal hadid kon weñ lam yaxruj gënul min al ardi génn ci suuf de bal nazala dafa wàcc ilal ardi ñëw ci suuf si bi waasitati nayazik ci donj yooyu léngo yooyu nekk ay nayazik ngan di doj naajimatin an infijaari nujumin fil fada'i nga xam ne mi ngi jóge ci explosion biddiw yu ngand yi nekk ci univers bi tamaman kama tazkur al ayatu al karimatu comme ni ko ay bi junjee leeraloon ko min al waadi bokk na ci li leer anna hadhihi al haqiqata al ilmiyata réalité scientifique yi lam takun nekkul woon ma'rufat lu ñu mën a comprendre lu ñu mën a xam exact ni muy demee ilmiyatan ci wàllu science fil qarn as-sabi' al miladi ci 5e siècle bi hina kaana ba nga xam ne nekk na alquran yooxa bihi ñu ngi koy wàccee di ko wahyu étoile yooyu da nga gis benn bi di briller lu mat milliard fois ni jant bi briller ni muy leere weñ am na miracle bu doy waar lan la hadid bu ñu demee ci suratu hadid 57e verset la boo commencé wàññi baqara ali imran bi 57e bi moom mooy suratu hadid boo bindee al hadid nga compter ko nga bind alif 1 lam 30 ha del ba mu jeex dala jox 57 encore 57e la moom hadid suratu boobu ba pare baatu hadid 57 la calcul bi loolu la nga bind hadid bañ cee def alif ak lam weñ fer mu jox la 26 ñaar fukk ak juróom benn la ba pare code atomique fer bi loolu dafa am code atomique fer code atomique am 26 la kon am na relation borom bi junjoon na hadid boobu ne moom moo ko wàccee léegi nag bu wàccee di flotter bépp force bu nekk ci kaw am attraction rek mën nga ko ñoddi ba ci suuf si dañ koy ñoddi mais suuf si ndeysaan gis nga ni mu koy ñoddee waxoon na la am na ay champ magnétique ci magma bi ci couche yi ci biir suuf si mi nga am collaboration ak benn couche ci kaw bu ñu xalaat centre de Van Allen mu koy sarwe magnétique boobu magnétique boobu mu koy sarwe mu koy garder day def ay radiation mu koy sànni ci kaw
di ko sànni ci kaw ay kilomètres di liggéey 24/24 lu lëngoo jóge ci kaw ak alerte boo manti daw moo xam fer nga wala bett ak lu manti doon vitesse bu muy daw bu accès da koy def pënd mu seey ku si dañuy protéger suuf si ci mbaaxu yàlla bu ko defee pëndëx attraction suuf si daal koy ñoddi mi ngi ci suuf magma bi ñoddi ko ndànk mu romb couche yi bu demee ci ozone ñu contrôler ko yow lan nga fer yow lan nga nickel foo jëm ci suuf bi laa jëm ñu xool ko contrôler ko bàyyi ko mu jàll ozone amul droit téye ko ci kayit yu leer ay kayitam yu leer la yor ay appareils yu leer lañ ko contrôler ba xam ne kii du lore dañuy jariñ mu bàyyi ko mu ñëw bu ñuy romb ñu duñ ko gis genre lay doon du am sax couleur magma bi ñoddi ko mu dugg ci suuf bu duggee suuf nag ñu daal di koy gas fekk ko fa génne ko liggéey ci liñ ciy liggéey waaye weñ kay ci kaw la wàcc yàlla nee na ñoo wàcc wa anzalna al hadida fihi ba'sun sadidun wa manafi'u linnaasi sadaqallahu al azim